Babacar Mar 3 ans et 15 partants la ñu war daw ci distance 1650 mètres. ci gore mu doon jaay kun ma jënd jaay mim jaay du lamb Fatou Bawo gore bu doon jaay kun ma jënd jaay mim jaay du lamb Fatou Mam Jaara Bawo Anta Njaay ma joojo benn doomu yaay aji baawo jug nañu 3 ans yi jug nañu 3 ans yi jug nañu 3 ans yi jug nañu ñu ngi war taw ci distance su 1650 mètres kañ la expert lañ door comptable expert ñëw na ci kanam expert ñëw na ci kanam daw xel yu métti 3 ans yi jóg nañu 1650 mètres de expert a ngi ci kanam gaa yaa ngi ko sëkkatal yi gaa yi des na ngirungu ma jóg expert jël na yokku na distance bi peccum li moo ñëw deuxième position peccum lu rek ci kawam peccum expert comptable bu Omar Bao Junior expert bu may bu Kole Bao expert bu Dam Bao expert bu Toa Fakala Adama Bao expert bu Sala Bao ak Mam Diarra Bao doom ja Toa Fakala masala expert génn ci kanam ma jóg expert ak ca kanam waane dafa ànd nag ak peccam liir bu ñu ñëwee dañuy romb dellu ma jóg expert ak ci kanam ba léegi waane gars yi dóoraguñu ndax benn wëndeelu la ak xaaj tey ma jóg tey gis nga ni nga xam ne Fallou Diop Alpha Ndiaye ñëw na Mani Père ñëw na ma jóg numéro 10 bi nag ki nga xamante ne mooy madame Daha ñëw na madame Daha ñëw na ci kanam ma jóg bi nu fas yi romb madame Daha ak ki nga xamante ne mooy expert ñëw na ci kanam ndeysaan bi nu fas yi romb jëla maram daa di génn waaye Fallou mi ngi bank ay biir dong moom rek ma jóg xam naa ne bu ñu demee ba toll ak tournoi amateur yi ma jóg expert yokku na distance bi nag expert yokku bàyyi na leen fa expert comptable expert bu Omar Bao expert bu Omar Bao waane tawal la ilaha illallah gars yi dal nañ ci kawam gars yi dal nañ ci ki nga xamante ne mooy madame Daha mais madame Daha bañ na madame Daha bañ na madame Daha ngi deuxième position waaye ba léegi daw nañu amin waaw ma jóg dawal nañu amin mu fekk ki nga xam ne mooy expert xam nga barki démb bi fi ay expert amina fi ñëwoon jël premier wane expert Adama Bao expert Omar Bao expert ang ca kanam Fallou Diop ko war ñëw na ma jóg Fallou Diop ko war picc mu rey génne Papa Sall expert a ngi tourné waaye Mari Père a ngi ci biir Amina a ngi ci biir ma jóg kenn expert madame Daha expert maram Daha amin amin la amin lan wax amin expert amin expert quatrième position bi amin expert amin expert amin expert expert raw na expert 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 premier expert deuxième numéro 9 amin troisième numéro 4 nekk ki nga xamante mooy Alpha Ndiaye quatrième numéro 10 nekk ki nga xamante ne mooy madame Daha expert comptable mais xoolal Fallou Babacar Mar jëlal Fallou ba léegi daa dese parce que dafa dese dara mi ngi jàpp xool ko mi ngi jàpp fas waa ngi jàpp Babacar Mar fas waa ngi jàpp Babacar Mar kay mais gis nga lu yàlla di def ay ndogalam moom lu jeexul waaw ñu dal sant yàlla waaw xëy génn ba teer parce que sax xaw naa nag tuuti mais loolu mooy matière am